Bon, asalaamaaleykum may jiitu bu baax di defaat vidéo bi parce que dama ko defoon te son bi leerul juste bëggoon wax tuuti ci astronomie ak ci séntu weer ma doon wax rek ne ñun nit ñi dañu dëkkee ci àdduna bi ñuy wax suuf la planète Terre la planète Terre nekk di wër jant bi ñu xam ni di ko gis muy jant buy indi lumière ci suñu suuf si di fi indi chaleur muy tàngaay te loolu lépp lu koy dégager rek ñu ngi koy tuddee étoile muy biddéew alors jant boobu mu ngi nekk à 150 millions de kilomètres de la Terre maanaam téeméer ak juróom fukki millions kilomètres moo dox suñu diggante ñun suuf si ak jant bi jant boobu tam du ñun rek maanaam du suuf si rek moo koy wër dafa am yeneen planète ak astre yu koy wër comme Jupiter Saturne Neptune Pluton Mercure Mars Pluton nag du ma ne planète la parce que am na ñu si d'accord mais dama naan daal yooyu ñooy wër jant bi te jant bi mu ngi à 150 millions de kilomètres de la Terre jant boobu tamit am na lu muy peese maanaam am na masse soo ko doon peese mu ngi peser 330 fois li suuf si di peese maanaam boo jëloon balance nga teg si jant bi nga jël beneen balance beneen côté bi nga bëgg si teg pour mu équilibrer da ngay jël suuf si 330 fois alors loolu day wone jant bi ni mu rëy li jant bi di rëy rëy yëpp nag jant boobu mu ngi nekk si benn galaxie bu ñuy wax la Voie lactée et la Voie lactée moom si boppam mu ngi am 200 milliards d'étoiles donc ñaari téeméeri milliards yi biddéew moo ne si Voie lactée bi ñaari téeméeri milliards biddéew yooyu noonu pour nga traverser ko muy nga traverser la Voie lactée di nga def 100 000 ans soo doon utiliser vitesse lumière maanaam boo yoroon loo xam ne mu ngi daw 300 000 kilomètres par seconde maanaam suñ ne tic nga def 300 000 ñetti téeméeri junniy kilomètres tak nga defaat 300 000 kilomètres ñetti téeméeri junniy kilomètres ba mu mot at di nga def téeméeri junniy at pour traverser la Voie lactée kon la Voie lactée aussi rëy na trop yaatu na trop alors rëyaayu voie lactée boobu dafay wone donc que galaxie benn rek nu mu yaatu alors galaxie yi seen bopp mot nañ 2 billions muy 2 millions de millions de galaxies ci univers bi te galaxie comme li ma leen wax bu Voie lactée mooy bi ñu nekk ñun ñi jant bi nekk ci ak yeneeni jant yu mot 200 milliards jant ñun suñu Voie lactée bi rek pour nga traverser ko muy galaxie bi di nga def 100 000 ans en allant à la vitesse de la lumière alors loolu day wone galaxie rek nu mu yaatoo mais galaxie yooyu nag nekk 2 millions de millions ci univers bi alors lu ñu ci jublu mooy wone kéemtaan gi nekk ci univers bi ñu nekk te univers boobu li ci gën a yéeme mooy ñun am na ci lu ñu xamul walla loo xam ne yàgguñu ko xam mooy yàgguñu xam ne matière noire ak énergie noire am na ci univers bi te moo ci gën a bari loolu ñu ngi ko xam 1933 gii rek te 1933 léegi dafa bul téeméeri at alors loolu lu muy tekki mooy li nit xamul kat ndekete bari na alors bu fekkee ne univers bi ñu nekk ñun liñ ci gis 49 la sur 1000 maanaam soo ko xaajoon junne yi xaaj ñeent fukk ak juróom-ñeent kese lañ ci gis li ci des yëpp énergie noire la ak matière noire te loolu kon moo ci ëpp mooy 900 et quelques 951 parties yëpp énergie ak matière noire te xamuñ ko woon ba 1933 am na leneen lu ci yéene mooy ci biir univers bi ba ci galaxie bi ñu ne am na ci parfois lu ñuy découvrir loo xam ne yàgguñ ko découvrir 1971 gii rek lañ ci am firnde bien que 1971 fekkul ma juddu mais yàggu fi noonu donc lañ xam luy trou noir yi tamit trou noir pepp suuf sax ko ëpp pepp suuf te trou noir mu ngi peser ay millions wala ay milliards de fois li jant bi di peser te gis ngeen jant bi nu mu diisee ndax 330 fois la ngay jël suuf si aduna bi ñu ne pour nga am poids bi jant bi di peser alors imagine la loo xam ne moom ni pepp suuf la toll gën a diis jant bi ba nga xam ne moom par exemple trou noir bi ñu gën a jege ñun ñu nekk ci galaxie bi nga xam ne mooy Voie lactée maanaam ñun ñu nekk fii ñun 200 millions milliards d'étoiles yooyu bi ñu gën a jege mu ngi comment on appelle mu ngi peser 4 millions de fois li jant bi di peser maanaam da ngay jël jant bi ba mot 4 millions boo ko tegoon ci balance nga am lu xam ne pepp suuf ko ëpp muy peser loolu lu yéeme la te loolu dafa am influence ci lu ñuy wax espace ak temps l'espace temps donc
ndax trou noir ni mu tuutee noonu lumière sax du ko romb. lumière bu ko rombee moom attraction bu mu am dafa am doole ba day emprisonner la lumière si loo xam ne pepp suuf ko gën a mag. alors galaxie yi tamit suñu galaxie bi nga xam ne 100 000 ans ngay def di daw vitesse lumière pour traverser ko te appareil bi ma xam bu gën a gaaw bu nit defaragul mu ngi daw Mach 10. Mach 10 mooy 11 000 kilomètres par heure alors que lumière mu ngi daw 300 000 kilomètres par seconde. alors mooy appareil bi gën a gaaw bu bëggoon daw li lumière bu ko bëggee jege moom presque dina def 30 minutes pour daw li lumière daw si benn seconde te nee naa leen 100 000 ans ngay def pour traverser la voie lactée muy galaxie bi ñu nekk. galaxie bi ñu gën a jege te déglu leen am nañ 2 10 puissance 12 galaxies si univers bi ñu xam donc muy 2 millions de millions wala ñu koy wax si tubaab 2 billions 2 millions de galaxies. alors bi ñu si gën a jege mu ngi à 30 millions d'années-lumière 30 millions maanaam ki ñu gën a jege si galaxie 30 millions années-lumière maanaam di nga def fanweeri millions vitesse lumière di daw chaque at 300 000 kilomètres multiplié par 3600 multiplié par 24 multiplié par 365 multiplié par 30 millions nombre boobu soo ko trouvé mooy galaxie bi ñu gën a jege te ñu am si nag si univers bi 2 millions de galaxies kon loolu yaatu na waaw kon li ñu xamul tamit bëri na lii yëpp pour wax ne xam-xam am na njëriñ nañ koy jëriñoo mais diine dafa nekk domaine boo xam ne dafa romb xam-xam ndax ki nga xam ne moo fi nekkoon avant que univers bi di créé ñëpp tuddee Big Bang nga xam ne espace amul temps amul muy suñu borom pour ñu gëm yàlla. alors suñu borom boobu bu ñu ne si diine bu ngeen di woor summu li ru'yati su ngeen séentoo ba gis la wax ngeen woor su ngeen ko gisee ngeen soog a wori kon calcul astronomique yi ñu koy def mu leen di gërëm di leen ñaanal yàlla na seen xam-xam gën a yokk mais ay outil la outil mooy lan mooy jumtukaay nag booy julli jafandu si dara loolu nga jafandu da lay dimbali rek mais du loolu mooy julli yow yaay julli. alors même chose boo yoroon montre pour koo xam ne da nga bëgg a julli naka lañ koy waxati da nga bëgg a julli fajar ñu ne la 5h35 du matin la ñuy julli nga réglé sa montre bu dee noddukat nga defe naa noddukat day du wékku si montre bi kese ndax montre bi mën na retard nga koy xool rek mu bañ a dem nga defe ne montre bi baax na fekk dafa retard wala batterie bi moo yàqu wala da nga tegoon butéelu ndox si wetam mu am glace ndox mi seey laal montre bi mu laal batterie bi mu yàqu. kon jumtukaay la calcul astronomique tam jumtukaay la suñ defee ay calcul ba gis ne weer yi mën nañ ko gis bu mu teree ñu séntu buñ gisee ne mënuñ ko gis bu mu teree ñu séntu ndax loolu la yàlla namoon si ñun yàlla su bëggoon chaque année weer yi di nekk 29 jours ñuy woor même date daf ñuy basé wuloo calcul yi si jant bi te nag foog ñu xam ne domaine scientifique yi lu ñu wóor lu ñu baax diine ji moom kenn du ko dengal si côté boobu lu tax ndax seetlu nañ ne chaque fois jamono di dox ñu découvrir lu bees lu ñu xamul woon wala luy sax parfois contredire wala di dëggal wala geneenu dëgg dañu wax ne ñaari dëggu amut si am na ñu jàng physique xam nañ li mu wax la physique newtonienne am na loo xam ne dëgg la fa et pourtant quand on va dans l'infiniment petit am na fa beneen dëgg gu fa am muy la physique relativiste te yëpp dëgg la kon ñaari dëgg dinay am voilà c'est comme si alxuraan ma joxe si exemple bu ndaw bu ñu waxee ne ñi doon nelaw am na ñu wax ne 300 ans lañ nelaw mooy si suuratu Kahf mooy les 7 dormants am na tam si histoire juif yi comme si chrétiens yi histoire bu ñëpp xam la am ñu ne 309 ans mais tous les deux ont raison loolu benn cheikh bu ñuy wax Cheikh Alhaji Ahmad Dem bokk na si ñu ko leeral mooy ñu wax 300 ans dañu basé wu si année solaire et comme que décalage année solaire ak année lunaire chaque 100 ans 3 ans la donc soo ko defee si année lunaire 309 ans lay doon loolu day wane ne ñaari dëgg dinay am ñàkk a dégg kay mooy am ñoom même chose suñu yonent bi nga xam ne mooy yonent alayhi salaatu wasalaam bu ñu proposé ñu séntu weer soog a woor séntu soog a wori lu ñu calcul lu ñu ay lu intelligence artificielle développé nañu xam ne loolu la yàlla namm si ñun mooy ñu koy séntu léeg-léeg mu def 29 léeg-léeg mu def 30 te tey si ngoon ñun jullit ñi nañu génn di séntu weer yi bàyyi ku nekk toog sa kër ngeen baal ma si waxin bi di xaar ñeneen ñi séntu la ko amul zone bu ñu ko mënul gis yàlla mooy namm ko koy gis wala doo ko gis mais séntu bi yëwanal la si ñun xéewal la kon nañuy séntu weer yi te suñu diine ji aussi ñu moytu ñu cuub ko yii nag la yonent bi doon wax ne innovation waxul bu ñu am ay outils waxul bu ñu am technologie mais waxuñu ñu wékku si technologie bi kese dañuy wékku si ni nga ko waxee si farata ak sunna
mooy séntu ak suñuy gët la ñu wax nañu séntu ak suñuy gët may baalu àq su amee lu dëng si li ma wax su amee lu si ëpp su amee njumte su amee ku ma offensé jubluwuma si loolu li ma si jublu mooy fàttali sama bopp fàttali leen que diine ji ñu nekk weeru koor yàlla daf ko santoon génération yi ñu jiitu yeneen diine yenn yi santuñu ko bu ñu ko santee daf ñu tëralal ay règle yi mooy séntu ba gis buñ ko gisee woor buñ ko gisee wori mais faut pas que ñu commencé àdduna di dox ñu naan technologie évolué na ñu bëgg a yem juste si comment on l'appelle bëgg a yem juste si ay calcul astronomique des calcul astronomique moom montre laay assimilé rek ay outil la ay jumtukaay la mais fajar moom pour nga xam ko bu dee noddkat nga da ngay génn xool ndax fajar gi xar na mais boo basé woo sa montre fekk sa montre batterie bi dafa yàqu mu commencé retard di nga nodd waxtu woo warul nodd boo basé woo sa montre sa montre ba yàqu di nga jaawale waxtu yi même chose boo waree woor wala nga war a woori ñu ne la séntul weer nga yem si ay calcul say calcul yooyu l'erreur est humaine les méthodes de calcul sax dañuy am ay erreur wala ñuy évoluer la preuve cheikh bi ma fi cité léegi muy cheikh alxaaji ahmad dem mais méthode calcul astronomique am na si lu mu si développé pour tropicaliser ko su ma ko mënoon waxee noonu pour que fii ñu nekk muy Afrique sowu jant par exemple ñu mun fi am ay méthode de calcul yu gën a fiable pour heure julli yi ak yeneen ak defar calendrier kon loolu aussi benn fàttali woon bu amee encore lu si ëpp maa ngi si baalu àq voilà di gërëm ñi ñu doon bàyyi xel bu ngeen amee recommandation wala lu ngeen ñuy digal wala lu ngeen si leeral aussi ne vous gênez pas asalaamualeykum di leen souhaiter bon fin de ramadan te bu leen ñu fàtte ngir yàlla si ñaan yàlla may ñu texe àdduna ak àllaaxira jërëjëf yéen ñëpp